acca jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes comme ni ñu leen koy deflee ci actualité bu nekk comme ni ñu leen koy deflee aussi ci xew-xew bu nekk rek ñu ñëw fi nga xamante ni ci ay concerné lay nekk dékk leen suñu micro ñu wax ñu ñoom it seen xalaat ci li nga xamante ni moom moo nekk information boobu waaye comme bii moo nekk suñu première sortie ci bi ñu génnee suñu première défaite bi nga xamante ni Sénégal joué na ko ak France ñu santaat yàlla bu baax ci loolu donte neexuñu woon waaye lu mënti am rek noonu sant bu baax a baax alhamdulilah te it di ñaan yàlla prochain match suñu borom yàlla nañu gestu suñu borom yàlla na ànd ak ñun may ñu ndam lu sedd guy ba ñu génn ci premier phase yi nga xamante moom la ñu nekk pourquoi pas quart de finale demi-finale ba finale loolu lépp ñoom ñi nga xam ñoom ñooy Lions yi bu ñu gënee yokku njàmbarteef bu ñu réglé yenn failles yi nga xamante ni keroog gis nañ ko suñu digganteeg France rek lépp mun na nekk ndax ku leen xam ni mën nañu ko ku leen xam ni am nañu capacité wu yegg foofu kon li ci des ay réglages yu ndaw la yoo xamante ni ñoom dinañ ci bàyyi xel waaye tey kii nga xamante ni moom la ñu jàkkaarloo dootuñu leen ko présenté ndax keroog veille match bi ñëw nañu ci moom jàkkaarloog moom mu wax ñu moom ni nga xamante noonu la jàngatee match bi booba tey it génnaatul waxaat ci match bi yàlla dogal na li mu dogal waaye xam naa tey loolu lépp dinañ ci ñëw ak actualité yi nga xamante ni mi ngi ci biir Sénégal yëpp dinañ ci waxtaan mais balaa loolu dañu koy bàyyi mu nuyoog sénégalais rek ñu dugg ci waxtaan bi Lich nuyooti nañ la. waaw salaamaaleykum sénégalais yi maa ngi nuyu sénégalais yëpp chaque jour ma wax leen li xew rek laay wax man li xewul duma ko wax di nuyu suñu xarit bu baax muy Lobé ubbi société bu rëy société mi ngi tudd Discipline lépp loo xalaat lii lu Iceberg yor rek moo ko defar moo defar lépp lii nii kele la lii kele la kele USB la am na ay power bank am na ay goodies yëpp moo ko defar Lobé yal na yàlla defal jàmm yal na yàlla defal sutura yal na sa loxo gën a set yal na sa xel gën a maay jaay si naaxaw di nuyu si internet yi samay waay lañ bu ma leen woo ñu wuyu ma lii ñoo may ni yombul lii publicité la bu baax lii publicité normal la tey bu mag yor sa waay di surveiller publicité normal la fayuñu ko fayloo muñu ko man maa jël sama xalaat ñoom ci lu ma ne dañ ànd ak man ci lu ma ne ñoom buñ ko fayeeku woon tey mën nañu ay millions la waaye ànd ak yërmande ngeen ànd ak man ak sutura yal na yàlla sutura la yal na yàlla jàppale lii ngeen nekkee lii ngeen ma defal ni yombul tey da ngeen maa jàppale parce que nit ku ne ci li ngay liggéey ci nga koy jàppale ci ni koy liggéey ci ngeen man lii ay sama liggéey Iceberg kon tey boole ma ci jàppale yal na yàlla defal sutura di nuyu sénégalais yëpp di nuyu ñëpp kontaan naa trop yal na yàlla fay amiin yaa rabbi yal na yàlla nangu ñaan di ngeen ci dégg lu ne waaye kenn joxu leen dara yal na yàlla nangu ñaan waaw ñu nit ñu lay fay bu baax comme ni nga ko waxee rek dëgg la ñun ak yow ñoo bokk liggéey bi kenn joxu leen dara de waaye comme ni ñu ko waxee léegi suñu njëlbeenu kàddu keroog moom moo nekkoon suñu premier match yàlla dogal ci li mu ci dogal ñu santaat yàlla bu baax donte buggee wuñu ko woon noonu waaye lu am rek nanu sant xam ni yàlla lu mu dogal rek dafa nekk mooy li gën keroog Sénégal tase ak France dóor ko football du diine yàlla dogalu ko dañoo mën c'est que nit Sénégalais il faut ñu nangu ni bëgguma ñu naan yàlla ko dogal ak ñun dañoo mën il faut ñu xam ne dañoo mën ñun dañoo mën bon woon ñun dañoo mën 2002 bay mënee France dañ koo dóor 2000 bii ñun waa France ñu mën dañoo mën balaa gi ñu naan entraîneur bi rek du entraîneur bi dañoo mën entraîneur football xam entraîneur bi da la war lu mën joxe costume gé leen ñu gé góoluwut nekkul défenseur nekkul xam na la mën taxaw leen ñu taxaw gars yi gé dañoo mën ñun nañu nangu ni dañoo mën nañu nangu ci nga nañu nangu ni dañoo mën nañu nangu ñun ñi dañoo mën waaye buy football ñu naan non du entraîneur bi géewul géewaanul sol crampon ba muy sol crampon sol na crampon xam la mën ubbi géem bi na wax nañuy taxaw fi léegi nag kalameer gañ dañoo mën dañoo gagné nañu wax li am dañoo bëgg capacité dañoo bëgg match bi dañoo jéewuñu premier mi-temps jéewuñu deuxième mi-temps ñun dama lay wax dañoo gagné dañoo mën dañoo gagné dañoo mën dañoo gagné na nit ñi Sénégalais yi xam ne France moo ñu mën France moo ñu gagné mais ñun 2002 ba ñu mënee France dañ ko gagné dañoo bi waa léegi li entraîneur bi teg bu doon France lan lañu wax waaw mais moo tax nag kon bul wax ni dañ ñëw parce que waaw damay déglu damaa bëgg ñu jël lépp teg ko par entraîneur la du entraîneur xam na la mën taxaw leen gars yi taxaw gé leen jour yi nag ñooy def seen moyens ñooy football nañ mais nag gën a miir kañ ñun dañoo mën dañoo gagné si nga xam ne problème ñun dañoo mën dama bëgg ñu nangu ñun dañoo mën France dañoo mën dama ko waxoon ci njël bi dañoo mën dañoo gagné mais xam la moo tax tamit ñun mun ñu jàpp dañ ñu mën dëgg la France ngan di équipe la te it nangul nañ leen loolu waaye boo xoolee muy équipe bu France bi
muy góol ba fa la nga xamante ne moom mooy ca pointe ba mais ñun am na ay joueurs yoo xamante ni ñoom équipe yi ñu nekk si la ñu nekk xaaral am nañu ay joueurs yoo xamante ni ñoom li ñuy def suñu joueur dañ koy def kon bu lox la dëgg la mun nañu refaraat yenn classement yi mun nañu xoolaat yenn erreurs yi nga xamante ni gis nañ ko keroog pour le prochain match mais bu ñu wax dañu dama lay wax ñaari baat bu ñu jiwaatoon suba France dañuy dóoraat parce que France moo ñu mën 11-11 la dama lay wax football capacité France ak capacité ak ñoom ni ñu bëggee match bi seen maam yi ñoo leen nettali benn loo wax ñu naan 2002 doon nañ 2002 boobu la waa France jàpp seen bopp ñu nettali ko ñoom ñëpp te booy yëpp joué 2002 kenn juddu ci woon amul benn booy bi ci judd ñu joué match bi yëpp amul benn booy bi ci judd tey suñu jour yi ci année 2002 ci année 2003 ci année 2004 ay booy yëpp la booy yëpp nekk joué match démb France bi amul kenn ku fekkee 2002 dama lay wax ñun suñu jour yi ci année 2003 2004 2000 nañ match yëpp léegi nag nañ match yëpp léegi booy yi nag seen maam yi nettali leen ak seen yaay yi naan sénégalais benn slogan lañ am ñoo dóor France léegi loolu nekk seen bopp moom lañ indiwaale ci match bi def fooy flamme ba gagné ñu doon ñoo mën dama laa wax ñu doon ñoo mën nañ nangu ñu doon ñoo mën 2002 ba ñu mënee ñun noo gagné dañ leen a gagné normal waa France jàppaloo di jooy guddi di jooy bëccëg kenn xasul entraîneur kenn deful day entraîneur ki jël coupe d'Afrique nag amoo loo ko mën a waxal muy lu baax rek nga mën a waxal solu mooy solaanu mooy xam la la am te joueurs yi bu leen sànni mooy ñu classé seen bopp xam la la am seetaan rek defal lii sol si bu weex dox fii jàppante wéri ko énervé mer jeex na loolu la mën entraîneur la def na li ko war mais jeex na nañ xam ne ñu doon ñoo mën ñun nag bu ñu mënee benn équipe dañ leen gagné ba ñu mënee Maroc dañ ko gagné et si wax ne problème entraîneur la Sénégalais dama bëgg ñu bàyyi benn slogan bu ñu jël bu leen gagné ñu sipp ko entraîneur loolu la mën bu leen gagné rek ñu ne entraîneur bi ne déedéet du entraîneur bi te bàyyi ngeen naan ndogal la ndogal ya déedéet football du diine nañ xam ne football du diine football premier gagne kii dàq football mooy dàq gagné du dëgg waaye ina ndogal la du ndogal dañ ñoo mën dañ ñoo gagné au lycée waxoon naa ne kenn mënu koo marqué au lycée 2008 la 2008 fii la xale bu ndaw la suñu joueurs yi ñi ci bëri 2003 daal ba ñuy door kii daw nañ yëbbi coupe bi ñoom ñëpp te booy yëpp juddooguñu nañu xam ne football dafa am ay logique am football dafa am ay logique am football dafa am ay logique am da ngaa gis sëriñ bi ci wax ku ne ñu saraxel la sëriñ ci tamit saraxel sata la ñii saraxe xar ñii saraxe nag football dafa am ay logique danoo saraxe man gis naa ko saraxe nakka billaahi wallaahi jur muy teg nakk man ne ma foog fii dëj daa am saraxe ñu sëñ bee ko wax sëriñ yi nañu téye seen la football lii coupe du monde la lii du coupe d'Afrique de lii coupe du monde la jour yi star yëpp dañuy ñëw Mbappé Ronaldinho Neymar ñëpp day ñëw football dafa am logique football c'est la maîtrise du terrain football dafa am logique football amul ay ñaan ak ay ñibar ak ñii kenn du leen jàpp xanaa sëriñ ci war nañoo téye seen làmmiñ nag Mbappé kenn moo téye Mbappé policier ku ko téye ñun kay xanaa sëriñ yi ñoo retourné ñu téye suñu bopp ñun mais ku ne ci dàq wax lu amul rek saraxele satala dig naa ku ne ñu sata saraxe sa ja woo ne kii wax saraxele satala seen jàkka ko amul satala mu bëgg leen a nax ñu jox ko xaaju jàkka ji mu bëgg leen a nax jënd satala man gi daa ko saraxe ay nag ma ne kii xam naa daa ko gaañu seen famille mu bëgg a dëj sëriñ ci lu ne la ñuy saraxe lu ne te kenn waxul ku ne amul kenn ko wax Sénégal day jël coupe bi da ngaa dégg ko wax nañ ko wax ci coupe du monde bi coupe d'Afrique bi ku ne di wax ñëpp di live da ngaa gis kenn live yéen ñi tubaab la football dafa am lu nga ko mooñaale ñii ñoo moom football ñii ñoo ko moom Sénégal xam lu jàpp ci match bi tous rek 1 2 3 ñu tous parce que bi dañ koo tous 1 2 3 ñu jël bal bi tous 1 2 3 ñu jël bal bi tous ñoom ñi ngi tous France gi football nañu xam ne coupe du monde la ñetti match la 3 yi ñooy génn kaar yi toog nga match bii di ñëw fexe leen ngeen def feuille franc pour gagner boo leen mënee équipe bi dañ ko gagner mais bëgguma ñu mënee Sénégal ñu naan du problème entraîneur xam na laa mi entraîneur football laa mi ñoom la yor rek day tàndu rek jaaral kii jaar fii ñu gagner jeex na football dafa am lu ci gëm football bo gëm leen ni teel leen a tëdd surtout joueurs yi teel a tëdd bàyyi seen téléphone yi message bébé tëdd naa booy tubaab bi dinaw nañ bu yàgg 8 heures nelaw nañ bu yàgg waaye ñu bala ñoo nelaw rek suñu téléphone allo message di photo chaque jour di photo lii coupe du monde la chaque jour danoo photo bàyyi leen photo bi lii coupe du monde la xam leen ni ñun ñëpp gi seen ginnaaw man Sénégal bu toogee dina am gàcce parce que lu ne wax naa ko Sénégal day jël man wax ba day jël coupe bi de xalaatuma sori soxuma ko wax sama ni Sénégal daal yaa na ko yàlla defal jàmm ba tey waxuma day dem quart de finale waxuma day man daal yaa na ko yàlla may jàmm daal lay wax ndax football lii coupe du monde la lii du coupe d'Afrique coupe du monde la. mais li nga gis ñu koy presté ci boobu ba tey yow am nga yaakaar que ni gars yi nañ ci génn.
li ñu fubalee barki démb ne bu ñu ko fubalee te alaan mii ma gis ko soona am na doole te alaan mii ma gis 2007 la xale bu ndaw la ñoom ñëpp a ko mag alaan mii ma gis day daw mel ne kéwal te bu la fëlee da ngay kii te ñun suñu zóor yi amul ku njool danoo gàtt ñoom ñëpp a gàtt alaan mii daa gudd nañ tee alaan ak lu ñu mënti def sëriñ moom mënu koo téye kon nañ waxi sëriñ si nañ na ko ñetti nit marqué bu kii dawee koj ko kii daw koj ko waaye bu koy ñaari nit di marqué dañu rey ñun ñëpp alaan mii ma gis c'est que danoo énal Sénégal c'est trop parce que boo nekkee champion coupe d'Afrique ñoom dañ lay xaar te dañoo am ñaari jours yoo xam ne ay star lañ ci ay star lañ Sadio Mané star la équipe Sadio Mané dafa rëy kon ñoom dañ leen di préparé kon leen équipe préparé na ngeen préparé seen bopp nga xam ne benn match du yomb ci ñun match bii di ñëw mooy gën a métti ci ñun aller retour alaan mi moo damay wax dëgg yow moo ñu wàññi tuus ci 1 2 3 ñu ñëw jël équipe nationale ñëppay tuus da ngay gis tuus am kuy jël tuus football dafa am kuy dóor corner kuy dóor coup franc kuy marqué kuy dugal kuy xeex dafa am football dafa am loolu waaye 1 2 3 ku ne di tuus da ngay kii ñëw non non football du loolu football dafa am logique am yal nañu yàlla may ndam. mais gis nga keroog ki nga xamante moom mooy Ibrahima Mbaye bi mu duggee exploit bi nga xamante est-ce que. xale la toll nii yàgg na muy xaar. 2002 juddoogul woon xale bu ndaw la. wane na ko 2002 déjà juddoogul football dafa ànd ak xale yi football expérience moo romb ci football expérience amatu ci football naa expérience booy dañ lay fël Mbappé ko koy marqué football moo amul ay expérience football dafa laaj ko soo entraîné physique mën a football dafa am ñetti talent yoo xam ne expérience amatul ci football ay expérience booy am doole bu la fëlee lu soyul expérience bu fëlee doole fu ko jëm expérience moo xeewi bu doon expérience ba tey man dinaa numéro 10 parce que bu dee football mën naa ko sama expérience bu nekk na fi mais sama kàttan ak sama doole ma fi nekkatul parce que xool nañ ma def nii ma fi yàqu naa bu yàgg football du expérience football da ngay am costaud am doole am physique mën a daw bu la fëlee ne xale kii li ko may ne xam li ko may ni xale 2002 juddoo ko Ibrahima Mbaye moo tax ba dugal bii bi nii waaye mënoo am 60 ans bëgg a dugal bii mënut a ne ñi ay xale lañ tant que ñu ngi def ci expérience dañuy door rek football xale yi football nañu mag ñi nañ muñ nga xam ne seen wàllu wéy lañ nañu bàyyi xale yi football ñu min terrain min football xam terrain xam yoonu terrain xam football na leen bàyyi ñu football parce que Sénégal dafa am benn expérience su def ni barki démb dañu bàyyi benn expérience mais en tant que sénégalais mais tamit en tant que koo xamante ne xam na match comme ni nga ko waxee tey bu fekkoon mën nga ñu proposer benn classement boo xamante ne pour prochain match bi Pawlish tey en tant que sénégalais en tant que xam football comme ni ngay waxee booba tey ndax ku la dégg xam nañ ni dina xam ni ku xam football ma tey sama ñàkk dama tàng waaw mais loolu lépp li ma sonni certain la day muyee sama yaram bi tàng na trop bëgg wax jarul lii dinaa wax ba lor sama bopp lii tàng na li ma sol tàng na ci de mais su ma ko tuddee su mën nañ maa daax suba parce que ci lii laay liggéey si wet waaye tàng na trop li bëgg xaay jar ko nag far force nga toog far ba nga kolo ko maa ngi ni sama yëpp a rocce ko maa ngi ne ko ñaral Pawlish léegi ñoom dinañ ñëw ci suuf dama dimbali nga jëmi Rasulilaay damaa tàng nga jëmi Rasulilaay nit ko ku ne nit nga damaa tàng waaw mais xam nga sa gars yi amuñu léegi ñoom dinañ ñu dab ci biir waxtaan bi lii ragal naa ko fompoo dañ may daax non bu la neexee mu wax léegi ñu ñëwaat ñu tëjee foofu chapitre match bi quoi waaw dañuy tëjee fii chapitre match bi ndax xam nañ ni xam nga football te it boobu ba tey li ngay wax tamit ñi ngi képp koo xamante ne xam na football xam terrain xam na ni dina xam li ngay wax nii dëgg la tey bu fekkoon yow mën nga ñu proposer prochain match benn classement boo xamante ni muy Mendy ba fële nga xamante ne moom moo ci point ba tey nan nga ñuy gis ñoo xamante ni dinañu mën a dékku ñoom ala ñi nga xam wax ko léegi mën naa ko wax entraîneur bi di ko teg na entraîneur bi dem soo am rek mais sénégalais nga waaye Sénégal da ngaa foog ne man damay wax ba classé entraîneur bay classé sama yoon nekku ci man daa xool ma am seetaan ñoom daal entraîneur bi na xool soo am classe ñu war a classé waaye du ma ne kii na g ku nekk daa am famille am yaay boo ne kii yaay mère boo ne kii papa mère xam nga ne def logique rek na entraîneur bi classé ku ne am na mbokk su ma ne nag Sadio Mané g su ma ne Pape Koulibaly dina toog seen famille mère ñoom ñëpp du ma ko def na ku ne coach beeg entraîneur beeg ñoom ñëpp am nañ seen choix nañ xool seen choix waaye duma wax kenn na g na kenn toog xalaatuma du ma ko def kenn du ma ko defal kenn ba tey dinañ ko nangul loolu mu nekkoon chapitre ci match bi nga xamante ni weesu nañ ko ba match bi nga xamante ni moom moo fi xew di kii keroog ba tey ji waaw gis nañu dëkk bi nga xamante noonu la méttee sénégalais yu bëri yi du ko wax keroog suñu ministre bu bees bi nga xamante moom moo yor ministre de la culture di Alpha Thiam
keroog demoon na seeti suñu papa Youssou Ndour bi mu fa jógee dem na seeti ki nga xamante ni moom mooy le Faramaren Wally Ballago Seck waaye waxtaan bi nga xamante ni am nañ ko ñoom ñaar ñenn ñi sénégalais yi ëlëm na leen ñenn ñi sénégalais yi waaw ñii neex na leen ñii métti na leen ndax waxtaan nag moom ba ni ko man dëkk bi mënul dox sans pour autant man bi nga xam ne maay Wally ma jàpp ci loolu nag bi mu ko waxee ñenn ñi nee nañu war woon waxee noonu ñenn ñi ne lii dëgg la en tant que sénégalais nekk ci réew mi en tant que Pawlish en tant que Faramaren en tant que koo xamante ni xam na Wally polémique boobu nga xamante ni def na ko ci toile bi nan nga ko jàngatee Pawlish. dañuy waxtaan nag ku nekk saakulaay taala ku nekk saakulaay taala dañuy waxtaan man musicien la damay tontu. non doo musicien. man artiste la. doo artiste. damaa xam dara ci wàllu ay culture musique yooyu da nga mës a dégg ma fawee ko. déedéet. ah. déedéet. dañuy waxtaan rek. yaa ngi woon ci show bi. showbiz laa ne ci showbiz laa ne. ay wàllu culture ay wàllu musique sama yoon nekku si waaw wàllu culture rek ay wàllu musique loolu sama yoon nekku si man daal sa waxi daf laay wax ku am sa say wàllu culture rek ki wàllu ay musique ki loolu yow la engagé man li ma engagé mooy man sama yoon nekku si waaw kon nga kaddu yi Wally Ballago Seck rotal noo ko jàngatee. sama yoon nekku si dëkk bi méttiwul daal. dëkk bi métti na trop li tax mu métti mooy ne da koy bëri entreprise koo tourné am naa sama entreprise am naa entreprise moo yomb léegi nii na yaa 4 sport entreprise nii na yaa 4 sport boobu da ngay am nii na yaa rek 4 sport am entreprise te boo amul liggéey ci ko dëkk bi déedéet dëkk bee bëri ay entreprise te dëkk bi da bëri entreprise dëkk bi amul xaaj da ngay comme carte nii na yaa 4 sport entreprise carte nii na yaa 4 sport entreprise ñoom daal bu ñu amee carte nii na yaa entreprise non te bu ñu amul liggéey ci ko waa dëkk bi déedéet dëkk bee bëri entreprise nañu waxtaan ci entreprise yu bëri yi nag da ngay gis ku am sax mango sax ne entreprise la da ngay am carte nii na yaa 4 sport nii na entreprise carte nii na yaa 4 sport entreprise dëkk bee bëri entreprise nañu wàññi entreprise yi bëri na trop te ku ci amul liggéey ci ko waa dëkk bi du noonu da ngay gis xale bu ndaw di defar mango sax ne am naa sama entreprise ubbi naa entreprise loo ko ubbee nii na yaa 4 sport entreprise nii na yaa 4 sport entreprise dëkk bee bëri entreprise te dëkk bi tollul foofu koñ bi entreprise beneen koñ bi entreprise te ñëpp mënuñoo bokk liggéey nañu waxtaan dëggantaan njaay bu dëgg métti ñu si ko borom dëkk bi entreprise yi lañu war a wàññi entreprise yi bari na trop da ngay gis ku am ñaari liggéey sax wala di defar keew sax nekk sama keew entreprise bi te bu dëkk méttee nga jiñ ko borom dëkk bi du loolu entreprise yi lañu war a wàññi da ngay ubbi carte ni na yaa 4 sport entreprise boo ko amee rek ubbi nga entreprise ni na yaa 4 sport entreprise ni na yaa 4 sport entreprise du ñoo bari te bu dëkk mel na jiñ ko borom dëkk bi liggéey du noonu liggéey da ngay def taaba par taaba da ngay def nànk par nànk yàlla nag mooy maye mais da ngay def nànk par nànk léegi xale bu ndaw di defar ndox sax ne sooy ndox sama entreprise ndox da ngay bëri entreprise n'est-ce pas te bu liggéey amul ñu ne ñuy jiñ ko borom dëkk bi ñëpp mënuñoo boole defar ndox wala ñuy defar mango ñuy defar kew yàlla nag mooy cër la yàlla mooy séddee mais entreprise yi ñoo bëri c'est trop dëkk bépp entreprise la dëkk bépp entreprise da ngay gis ko koy defar sunguf buy sax ne sama entreprise sunguf buy bi te bu amul xaaj de jiñ ko borom dëkk bi entreprise yi bëri nañu waxtaan tamit dëgg la loolu daal la mën a xam. mais moom mi nga xam ne mooy Wally moom bi muy waxee wax jooju ba ñenn ñi ci Faramaren yi nga xamante ni dañu ko bëgg ñoom défendre nañu ko waaye démb def na benn sortie wax ni bu fekkee ni wax jooju am na kenn koo xamante ni que métti na ko maa ngi jégalu lan nga jàngatee. kon cela veut dire que ni moom kon dafa mel ni defoon na erreur ci ni mu waxee woon. dimbale ma sama yoon nekku ci bàyyi ma sama yoon nekku ci tamit ku nekk ak sa wax sama yoon nekku ci sama yoon nekku ci doo ma dimbale ngir dimbale sulaay man nekkuma ministère nekkuma wàllu musique nekkuma ci wàllu art man waxi dof rek kese laay wax ku ma ci dugal nag yaa xam boo ma ci bëggee dugal sama yoon nekku ci wax naa la ma wayu ma duguma waykat seetiwuma ko wa kii seetiwuma lu sama yoon mais yow ku la xam-xam la ak Wally déedéet waxi musique nga wax ci waxi musique laay wax waxi musique daal ay sama yoon nekku ci loolu sama yoon nekku am naa droit wax di sama yoon nekku ci waxi dof foo ko xamee ni sama yoon parce que waxi dof laay wax man wayu ma wayulu ma bugguma way mënuma way wayoon naa ba ma xamee ni mënuma dama koo bàyyi di wax waxi dof laaj ma waxi dof loolu sama yoon nekku ci wax ma waxi dof waaw ba tey dinañ la nangul lool waaye kon ñu tëjee fii ndax keroog bi mu amee yow jël nañu la keroog loolu bi mu amee jël nañu la muy arrestation njàpp bi nga xamante ni keroog arrêté woon nañu ko moom ak Liss Ndiago démb verdict bi wàcc na ba Liss Ndiago moom def nañu ko mandat de dépôt ñu koy masaw ay mbokkam ki nga xamante ni moom moo di njàpp nekk seen frère moom it
defal nañu ko bracelet électronique tey waxoon nga ko tey bu fekkee am nga leneen loo xamante ni mën nga leen ko wax ci bu fekkee dañuy defaraat seen toogaay wala boog nañuy gën a mën a comporté woo ci genre yi bañ leen dalati la nga leen di wax. doful léegi war na koo yee jaru conseil di ko du neexal kenn mi ngi nii jaruñoo conseil xam nañ li ñu war a def lu dëgg jàpp doful liste doful xam nañ li ñu war a def après kese te am na ñeneen ñu war a xam li ñu war a def ak ñu mel ñeneen xeer yi da la yóbbu fenn da lay dof loo tëj loolu la yàq la rey la xeer ñaar lay def da lay tëj lu rey la yàq la jaay sa yére yaay yëpp ak sa yére papa yëpp lii moo koy ñaanal nag yàlla bu mu ko dalati parce que nit ku ne jullit nga jullit ku ne yéenul kenn police yàlla bu mu ko dalati yal na ko yàlla génne ci li mu ne yal na ko yàlla suturaal waaye conseiller moom moo war a conseiller boppam xam ne ni police mel ni mu tamee benn lettre ni muy fooyee fo jooy guddi jooy bëccëg jooy guddi sa yaay indi añ loolu rek gàcce la sa papa indi gay loolu rek gàcce la seen famille ñëpp toog kon lii war naa mën a yedd boppam du ma ci yedd kenn war nañu mën a yedd seen bopp du ma leen yedd de su ma leen yeddee seytaane kon man bala maa yedd kenn bala maa diggee cangaay cet ma sang ba fexe sax seetal sa bopp ñoom dinañ yedd seen bopp bu ñu xoolee ni leen àddina bi tafee réew mi di wax ci ñoom ñëpp di wax ci ñoom buñ tëddee war nañoo xalaat suba war nañoo xalaat xanaa xamoo yaay nawle la yaay nawle la billaahi wallaahi wa taala su ma naree def lu bon su ma gisee sama yaay rek dama lépp sama àdduna bépp a lâché ak ma suul man yaay laa yëruma papa yi ñi naan seen café tëdd nelaw wala toog seen oris wala ñu dem doxaani wala ñu def leneen mais yaay du nelaw guddi du nelaw bëccëg parce que xamul doomam nu mu tëddee chaque fois man damay am benn wax may wax nañu sóor seen yaay rek moo am yaay dafa am solo papa am na solo mais yaay am na solo loolu yaay rek moo dul nelaw tey yaayam tey bu ko xoon na nga tëdd billaahi wallaahi filis jaago tëdd mu ne moom moo fay tëdd doom génn barki alxuraanu karim yaay rek a mën loolu ci àddina lis fi mu tëdd nii bu yaayam bu ko waxoon mère mag la de billaahi mag la buñ ko waxoon na lis génn nga tëdd mu ne billaahi wallaahi na lis génn ma tëdd barki alxuraanu karim billaahi wallaahi wa taalaahi nanu sóor seen yaay yi man yaay laay sóor yaay du nelaw des fois yaay génn àddina bu gaaw naqar moo nekk ci xolam naqar la fara naqar la yow parce que bëggul kenn sa doom tey caabi fii ne ko ginnaaw ci àddina amul benn yaay bu ko bëgg ci àddina yaay rek laa yërëm nanu sóor seen yaay yi man yaay rek laa yërëm man su ma ndee def lu bon ak ma suul sama ndey sama yaay di ko fekkee jour boobu yan naa génn àddina barke alxuraan ko ndogal nag moo am ndogal moo bari mais lii ku ko xam ni mel ci yaayam ku ko xam ni mel ci famem ku ko xam ni mel ci rakkam parce que ndogal bu amee ndog la tey yaayam barki Serigne Babacar si ma yaakaar nelawul lekkul xolam neexul parce que doom ji ko yoroon doom ji nekkoon seen reen doom ji leen fekkoon ci kër gu taa def leen étage doom ji fekkoon ci pauvre mu dimbali leen doom ji nekk fekkoon ci kër guy senn mu dimbali leen caawi féete ko ginnaaw bu tëddee ci kër gi sa xolam du sedd parce que doom ji taxawal mu am lii moom la caawi féete ginnaaw ci ay ndog lis man mii Pawlish man maa ngi lay ñaanal yàlla suturaal la génn la ndog nag du ñàkk ci doomu aadama ñun ñëpp ay nit lañ ay xale jeunesse moo ñu topp affaire xale waaye bu la jeunesse toppee bu la affaire xale toppee xoolal sa ginnaaw lii lépp day wees foo gën a neex ci àdduna foo moo gën a neex te booy foo yàlla day ànd ak yow ca fo bi ngay àndal yàlla daa bëgg koy def lu bon day ànd ak yow ci lu bon ngay def bés ñëw mu weer la weer bu garaaw a garaaw xoolal ñuy jaay des fois ma gi jaay ko du kaamil doom 100 francs ñun ñi tey 100 francs ñu gën a yomb ci àddina parce que lu bon lañ ko amee yàlla day ànd na ñun ci lu bon lañ ko amee yàlla dañu koy may ci xol bu sedd guy waaye jàppal ni jaay ko du kaamil bi barki alxuraanu karim moo ñu gënal am mujj gu rafet suba li tegi liggéey weer di am weer 100 000 ñun dañuy am 1 million ci benn jour te niñ koy amee baaxul te yàlla day ànd na ñun ci liñ koy amee moo tax ñun jaruñoo ñëwee wax bii may wax dama koy wax ñun jaruñoo ñëwee parce que suñu mujj après bu ñu regretté wul bu ñu tuubul bu ñu baaluwul bu ñu rëccuwul billaay ci mujj bu ñaaw la ñuy am muy man muy pay ci man parce que li may def la nit ñi def wax laay def wax ju ñaaw la nit ñi def te moom laay def man si laa njëkkee ba tey maa ngi ci ba tey kon nañu ñaanal suñu bopp yàlla suturaal ñu nañu xool suñu yaay yi yaay daam solo tey yaayu lis nelawul billaahi wallaahi wa du nelaw ba lis gën du nelaw papa yi nag mën nañoo nelaw papa yi moom mën nañoo nelaw normal mais nañu sóor seen yaay du nelaw yaay ji mag la papa mag la mais billaahi wallaahi li papa di nelaw sa yaay ji du ko nelaw li papa ji di nelaw yaay ji du ko nelaw parce que ku la ëmb juróom-ñeenti weer benn bés nar koo rey tey ki lay nit ci àddina tey ngay doom
nga tabaxoo kër taxawal ko lépp tey caabi féete ko ginnaaw tey xolam du neex ak lu mu métti bu ko joxoon ay gileem ay lu ne xolam du neex parce que doom ji ko dundaloo benn tey moom lañ jàpp tey doom ji ko dundaloo tey daal yi moom lañ jàpp doom ji ko dundaloo tey mu siiw moom lañ jàpp doom ji ne ko jox dépasse moom lañ jàpp kon tey du neex xolu kenn neexul di ñaanal lis di ñaanal ñëpp ñi fa ne di ñaanal addina bi yàlla muccal ñu ci lii phénomène bu bees la phénomène bi ci ñun la ko yàlla xiir muy nit koy def lu bon phénomène bi ci ñun la ko yàlla xiir parce que ñun ñoo def lu bon ñun la ko yàlla xiir muy ay xeer boo ko xasee ba ñoom ñaari yoon bu àdduna tukki doo ko bàyyi xanaa yàlla sutura la rek waaye pour nga bàyyi ko du yomb doosu xeer li ma ko déggee moo gën a neex ci lu yàlla bind dëgg may doosu xeer moo gën a neex ci lu yàlla bind nañu xam ne jigéen ñu koy jël yàlla da leen suturaal jigéen la gën a yàlla suturaal jigéen mooy jur wàlliwu jigéen mooy jur président jigéen mooy jur lépp ci àddina waruma leen si bopp ngeen suturaal seen bopp ngeen suturaal leen seen bopp yéen li ngeen am amul nit bu ko am ci àddina yéen a jur ñëpp yéen a jur kilifa gi yéen a jur président yéen a jur ñëpp ay xale yu ndaw nekk ci digg àddina problème mu xeer lañ am mu problème mu existant lañ bon te ci oris lañu njëkkee oris lañu njëkkee seen xeetu oris lañu njëkkee oris bu duggee ci oris dem ci camélia bu duggee ci camélia dem ci Marlboro jugee ci Marlboro jugee ci Risda bu duggee ci Risda di def ci bon bu duggee ci bon def ci assis bu duggee ci assis def dañ dëkk bi xeer mooy laas xeer mooy nga ci sa weendu parti taat bi ba mu jeex xëccaate weendu taat ba mu jeex def la xar ni muy def ci nit moo bon day mel ne kutt bu nekkee ci taatu xar ni muy nga cee deret bi da lay mucc ba nga jeex takk bala ngaa dee ñu jàpp la xeer nii lay def te da lay xasawloo loo saw mooy raw kaldu da ngay day xasoo xund xoolal ñu ko tug xeer bu sawee xet ji day xasoo xund parce que xeer a bon luy neex ci yow da koy xëcc luy rafet ci yow da koy xëcc luy excité yow parce que doo gisee beneen doos ci àddina doosu xeer boo xasee ma ñam ko moo gën a neex ci lu yàlla bind ci li ma dégg parce que mosuma koo def xawma xeer gisuma mool gisuma béto bala ñu maa dugal wala ñu maa monté xeer mais Pawlish li nga wax nii keroog man ci commentaire yi lii naa kenn mu ne Pawlish dafa xam gu xeer moo tax muy wax li man keroog ci waaye xam nga man moom lu leen la may commentaire yàlla dafa def lu leen may commentaire waaye yàlla baax na yàlla bu ma ci fekk ay xeer rek ki mbooloo yàlla bu la ci fekk te nag jigéen bu la bëggee dugal ci xeer pour ñu jàppale do yomb te day falam te day falam day def nii bébé karaj falam la boobu yaa ngi dem ci xeer te mi ngi lay rey falam lay jàppee bu ma kenn falam téeleel seeni falam pour ñu jàppale la ñoom pour ñu jàppale la moo gën a yomb ci àddina laa ilaha illallah xam nga ne lii ju falam la ko bébé karaj déjà parti ci xeer da ngay dem foo mën a dëkk da ngay dem yow policiers yi fekk la fa jàpp la fa nag ne la yow falam bee la indi ak xeer yi iba xale bi jigéen dem nii karaj falam a jàpp ñëpp falam te lu ne la lay falam loo xalaat ci xeetu bon dal la koy falam te loolu lañ mënee falam bu ñu xasee ba jël seen i daaj barke alxuraanu karim bu leen defee karaj bébé falam allo yónnee ma localisation bi nga topp localisation ba dugg ci xeer yi jàpp la ba police yi jàpp la tabax la def la bâtiment def la 6e étage te xeer li xam fu ñu jëm leen 4e étage lay dem xam nga premier étage da lay tabaxal di la tax ba dugg 6e étage yal na yàlla musal ci xeer yal na Sénégal am jàmm yal na réew mi am jàmm wala 11 bi rabbi naas maliki naas ilaahi naas min sharri waswaasi xannaas lu was fi fi sudur naas mina jannati wan naas rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab qul wala ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin amin yal na Sénégal am jàmm yal na réew am jàmm si darajaay Seydina Muhammad asamsu wa duhaahaa wal layli izaa sajaa yal na Sénégal am jàmm yàlla may ndam